nammee bu nammee sotti te na ma sax il faut que ci xam-xam lay juddu ci xam-xam lay dund kon loolu yéen loolu mel na ne da ngeen ko jógee teg ko seen bopp kon loolu pàggute fam la waaw kon nag ni mu leen ko waxee rek mën nañ fee faral waaye daal ngeen suñu xel doolu ngeen suñu yaakaar boobu na ngeen góorgóorlu ngeen sant yàlla te góorgóorlu ci seen kanam bu baax a baax te xam ngeen seen tubaab moo la seen wombat waaw góorgóorlu leen ci rek ci nekkal ko ci li mu bëggoon ndax loolu rek lañ ko mën a fayee waaw moom noppi na ci noonu ndax noonu am nañ tawfeex ba noppi bi nu suñu borom booleeg moom rek mu gàttal noonu boppam am nañ tawfeex moom noppi na ba noppi li nun nag noo ko deseel li ñu ko deseel mooy liggéeyal ko itam ci nekkal ko ci li mu bëggoon rek ci la ko mën a liggéey kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax seen kem kàttan rek ci nekkal ko ci li mu bëggoon nag weesuwul bëgg boromam rek te nekk ci moom bëgg boromam rek nekk ci moom te boolewu ko woon ak dara boromam wëlbati ko nekkal ko ci moom nekkal ko ci anam bu mu mën a doon ni ngeen ko gisee rek moom dafa jóg wan gannaaw adduna nekk ci boromam rek ba boromam fab adduna yëpp taxal ko ci gannaaw loolu ku ne tam teg nga ci bët kon nag ku def loolu ku ko nekkal te góorgóorlu ci loolu mu nekkoon noonu rek lay demee boo nekkee ci suñu borom mu nekk la ci sa bopp gën la ci foofu nag la ci mën kon noonu mbir noonu nan góorgóorlu ci fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa waaw li nu bëgg tey ak ëllëg li nu xem na tey ak ëllëg li gën ci ñun te xamuñu ko lépp mi ngi ci biir waaw nan góorgóorlu ci fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ni nga xam ne moom ni mu ko defee dafa mbiram lépp ci da ko séddale ci ñaari anam te muy lenn day fab lépp boo ko xoolee digg ma borom foofu jaamu la koy tudd jaamu yàlla la koy tudd moo fa baal lépp jëmale ko ci yonent bi foofu liggéeyal yonent bi lay tudd kon nag nun itam xas na nekk jaam ba noppi teewal suñu borom bind nañu ngir nu jaamu ko kon nag suñu mbir dëgg la bu ñu ko xoolee suñu ngir suñu borom jaamu la fay tudd waaye nag jaamu googee dañ koy fabaat ak liggéeyal boobu sëñ Tuubaa doon liggéeyal yonent bi nun nu boole posté boobee jaamu googee ak liggéeyal yonent bi lépp delloo ko liggéeyal ko moom loolu moo nu fi gindi moo nu gindi ci loolu ndax moo ne moom di ngi ci jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi kon nag ñun mën na nekk ci jaamu yàlla ak liggéeyal ko waaw kon nag noonu rek la mbir mi nan góorgóorlu bu baax a baax yéen nag dalal ngeen suñu xel doon la ngeen suñu yaakaar waaw na ngeen dal am xel mu dal gannaaw ba ngeen sant yàlla ba noppi sant Sëriñ Tuubaa te fas yéene nekk ci bii na ngeen xam ne ni ñu leen ko waxee rek lépp ngi ci biir li ñuy xemmeem ak li ñuy bëgg tey ëllëg ak li gën ci ñun te xamuñu ko lépp ngi ci biir loolu ñu ngi ci liggéey Sëriñ Tuubaa nan góorgóorlu bu baax a baax ñun daal noo ngi sant yàlla te amatuñu génn bëgg pour liggéey Sëriñ Tuubaa képp ku mën a doon itam ndax gannaaw jullit lu mu yéene boppam da ko war a yéene morom ja kon nun itam loolu rek la ñuy bëggal nit ñi li ñu bëgg suñu bopp rek la ñu bëggal nit ñi dinañ bëggatuñu dara lu liggéey Sëriñ Tuubaa waaw kon nag noo ngi ñaan suñu borom barki sëriñ bi mi nga xam ne moom soxlawuñu am lenn loolu moom tey àggal la mu dimbalul na boppam may nu kattan eggal suñu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf li ma ko waxee rek mën na fee fanaan te du jeex waaye nu tëgg ko ci kàddu rek ni nga ko waxee ci Ablaye itam ginnaaw moom seral na seen xol ngir liggéey Sëriñ Tuubaa bi ngeen di def mu seral ci seen xol defal leen ci li ngeen ci bëgg mel na ne kon Sëriñ Tuubaa rek la ko defal kon loola moom Sëriñ Tuubaa nga xëyal ko nga liggéeyal ko benn waxtu képp mën naa defal mbirum jàmm bi mën na ko defaral léppam bu dëggoo te sell bu dëggoo te sell benn waxtu képp man wala lu ko yées sax ku ko liggéey Sëriñ Tuubaa te mu dëggoo te sell rek mën na la defal sa mbir tegal la waaw kon nag noo ngi ko ci sant bu baax ginnaaw sant ngeen ko rek waaw sant sa Sëriñ Tuubaa sant la jërëjëf waaw ñoom ñii nga xam ne itam ñoom lay ñu yor liggéey bi te nga wax ne defe nañ ko ni mu waree def ci seen yitte jumat sëkk ngeen sant leen ñooñu booba li nga leen bëggal rek daañu ko am ci gàttal waaw kon nag noo ngi sant bu baax
mag ñii fii na nga xam ne ñoo fi nekk itam te ñoom bàyyi seen lépp soxlaatuñu dara lu liggéey sëriñ bi rek loolu ni nga ko waxee rek dana nu dolli rek ñu ngi leen dolli sant bu baax te leen ñaanal nag ñu amu wér te gën fee yàgg waaw gën fee yàgg bu baax a baax ndax mag noonu ñu ko nu ko wolof yi daal am na kajoor daa waxee mag mën naa bati bi ci dëgg noonu la demee mag moom nan leen ñaanal mag noonu suñu magi taalibe yi ak fu mu magum taalibe bi mën a nekk nan leen ñaanal ñu amu wér te yàgg fi lool waaw ndax lu ñu fi gën a yàgg rek mu gën a baax lu ñu fi gën a yàgg rek mu gën a baax waaw yàgg ne ci lu baax moom lu mu gën a yàgg rek mu gën ci waaw lu mu gën a yàgg rek mu gën ci waaw kon nag noonu lay noonu ñaan ñu amu wér te yàgg fi nag ci liggéey sëriñ bi waaw gone yi nga xam ne itam alhamdulilah rabbil alamin loolu lépp ci fàggatu sëriñ Tuubaa la di gone yu ndaw yittewu lu dul sëriñ Tuubaa da nga ñaan suñu borom sàmmal leen boppam soobu leen ci liggéey sëriñ bi te musal leen ci mépp ndok mu leen dee tey am li ñu war a am tey sëriñ Tuubaa léegi bëgg nga yemale fenn sëriñ Tuubaa waaw kon nag ñu taal سرمدا لست أدع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلامي يردع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلامي يردع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلامي يردع ظلالي صفاها مجير مشتظظ لغير عدا من غير لقيا تشظظ أجدت لدى الأعداء قبل مجاهدا وخاطب من عن العدا كان يضلظ رسول الله لقاتل المنام وقد كان عني